léegi kon loolu mooy sariya bi kon sëñ bi leeral na nu yoon wi ñu ci jaar mooy ngirum imam Malik bu dee ci xaqiqa itam buñ ko waxee mooy tasawuf xaqiqatul munawwara suñ ko waxee mooy tasawuf nag bu dee ci tawxid nag loolu leerul naa ko tawxid moom daanaka dama ko booleeg fiq bi rek waaye tawxid kiñ ci topp mooy maanaam asaira yi xam nga ñaari pas-pas xeetu pas ñoom am na asaira yi ak lu mel ne ñuy ànd ak Ahmad ibnu Taymiya ñun nag sëñ bi fi mu ñu boole mooy tawxid bi nga xam ne moom la imam Malik ñoom daa topp muy tawxidu al asaira waaw kon loolu ci lañ jaar mooy tawxid bi ñu jàng ci téere yi rek sëñ bi moom la way ci téere yëpp kon loolu du jar du teqale bu kii lool léegi it sëñ bi mu indee sariya boobu bi mu ñu tegee da caa boole teg ci li ñuy wax xaqiqal munawara xaqa munawara bu ñu ko wax mooy tasawuf nag leeral nañu ni ñuy def tasawuf mooy nga sàmmonte sa diggante ak sa borom ba sellal li ngay jëf lépp looy jëfit nga xool ci sa borom nga xam ne boo wéetoon ci sam néegit ni ngay boo wétali ko yi ngay bañ a def ci nit ñi noonu nga koy bañ a defee ca néeg ba te yàlla rek a tax waaw bul def boo nekkee ci nit ñi di bañ a mooy yàlla boo demee ca néeg ba di mooy yàlla loolu soo ko defee ngistal lay doon léegi nag boo nekkee ci nit ñi ni ngay sàmmoo sa bopp ba doo mooy yàlla boo demee ci néeg bi ba kenn gisu la itam yaa ak sa borom kese noonu ngay sàmm ak sa borom loolu la ñuy wax muraqaba nga xam ne ngay sàmmonte fuglu sa digganteeg sa borom loolu nag sëñ bi digal nañ ci daanaka mën nañ ne téere def na ci téere yu bare bari waaye bokk na ci gàttal rek sëñ bi wax na ne maanaam sa cër yii pour nga mën a sàmm sa bopp li ci jiitu mooy fexeel ba sa bopp bi na nga ko sàmm bopp bi bët yi bu mu xool lu mu wërta xool maanaam bu mu xool awra bu mu xool alal lu mu wërta xool bu mu xool ko yooyu yëpp daal lépp lu mu wërta xool daal moom bët yi bu mu ko xool nopp bit bul ci déglu lu mu wërta déglu mooy lu mel ne tey musique yeeg yooyu yëpp nga xam dañ ko aaye na nga ko moytoo déglu loolu sëñ bi wax sëñ bi sax wax na ne nit ki nopp bi li tax ñu bind ko mooy déglu alxuraan ak déglu waxi ñu baax ñi moo tax kon biir bi noonu bul ci dugal dara loo xam ne waru cee dugg waaw su ko defee pays noonu maanaam nit ki bu mu na fexe ba bu mu mooy yàlla tànk it bu mu ci dox jëm fu xam ni fu ñuy mooy yàlla yooyu bu ko nit ñi sàmm bu ko nit ku ne sàmmonte yaakaar na jàmm naa ñooy ne ko noonu it wax na ne kaf bul ko baril caaxaan bul ko baril na ngay tudd suñu borom boo naree kaf wala ngay caaxaan na nga tudd suñu borom mbaa ngay sàbbal mbaa ngay wax allahu akbar wala laa ilaha illallah wala nga dem ci bërëb bu ñuy tudde yàlla waaw loolu kon moom la sëñ bi wax ak yu bare bari yoo xam ne boo xoolee téere yi tasawufam yi da nga ko gis sëñ bi it ci jamono wax na ne suñu borom defal na ko loo xam ni defalu ko kenn loolu nag mën nañ cee jàpp rek li nga xam ne moom la wax ne suñu borom defal na ko bis bu ne day maanaam bis bu ne danañ ko ci fay yoolub jaamu yàlla gu ñu nangu wala lu kaway jaamu yàlla gu ñu nangu julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu bis weer wu ne suñu borom defal na ko ci lu kawe jaamu yàlla yi mbindeef yépp at mu ne suñu borom defal na ko ci lu kawe yiwu mbooleem ñi daa def lu baax loolu nag jagley suñu borom la yoo xam ne suñu borom mooy seet lu ko neex mu defal ko ku ko neex wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha dalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim su ko defee wax na ne suñu borom moo ko jox sharia al mutahara jox ko itam xaqiqal munawara loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari daana wax it ne man du ma waxantu du ma pelamtu du ma wax lu mu war a wax daana ko wax moo tax kon lépp lu mu wax rek dañ ci rafet njot jàpp ne suñu borom moo ko may ndax moom ku xam ak dundam nga xam ne mësta amuk jot ci ak njëlbeenam ma jërul ma ci indiwaat ci kii waaye sëñ moom ni mu dundee moom képp koo xam ne jàng histoire am da nga xam ne kii du kuy wax ngir bëgg lu maanaam propagande wala bëgg wax loo xam ne amu ko loolu xalaatu ko ndax boo xamee ak dundam rek moom mësta am maanaam jot ci genn wàll jaamu yàlla rek nekk ko mbiram bi ne ba nit ñi wut si ko nag tasanteeg suñu borom may ko may yi wax ko itam mu bind ko ci la ko bind ñu gis ko kon loolu mooy kii wax na itam ne ñi nga xam ne aju nañ ci moom danañu mucc àddina ak alaxira loolu moo ko wax ci bayit yu bare bari waaye ku mel ne Sëñ Abdou Khoudoss moom dara wax ne aju gi moo jafe moo mat a seet ndax aju nga ci moom Sëñ Tuubaa itam boo seet la daana wax ne seytaane bi nga xamee ne dem na ba gis sama mbir ni mu jage mu xam ne mënu ci dara ci la dal di ñëw nag daal ne dinaa ko ñaawal ni mu koy ñaawale mooy kum gis koo xam ne meloo na mu war a mel rek mënu ko demal tuddoo kële
demal tuddal sëñ bi nee na seytaan noonu la ñaawale mbiram mooy képp koo xam ne ab saay-saay la boo xam ne jërul fa mu war a jaar mu wax ko ne ko tuddal sëñ bi muy tuddal sëñ Tuubaa te fekk moom du bokkul ci wàkk sëñ bi waaw moo tax kon ku bëgg nag bokk ci wàkk sëñ bi dëgg-dëgg da ngay jaar fi mu wax sëñ bi daana wax ne na ngeen moyu fétal mooy bañ a jaar ci yoon wi ndax nee na képp kuy fétal fa ngay mujj mooy fii fu mu doon foofu ngay mujj moo tax mu da aaye fétal waaw moo tax kon loolu nañ ko seet kon léegi bëgguma guddal waaye kon nañu xam ne kon yoonu murid bu ñu ko waxee rek mooy sariya ju leer ak tasawuf ju leer loolu kon mooy yoonu murid su ko defee itam kon ma leeral tuuti ci wàllu tasawuf nag dafa am daa am lu ci mat a leeral lool mooy maanaam day loo xam ni ci lislaam la bokk tasawuf day loo xam ni képp koo xam ni maanaam boolewoo ko ci yaa ngi def erreur ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkkoon a nekk ab mutasawif loolu man xam naa sama xam-xam bariwul waaye ñime naa cee wax bu wér a wér yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a nekk ab tasawuf saxaaba yi ay mutasawifoon lañ biñ fi jógee it mboolem ñu baax ñëpp ci tasawuf lañ nekkoon tasawuf day loo xam ni kenn waru koo génn ci lislaam xanaa leen ngay wax mooy ne am na yu ñuy def yoo xam dañ koy tuddee tasawuf te du tasawuf loolu mën na am waaye nag tasawuf moom mooy li nga xam ne moom la yonente bi indi woon sallallahu alayhi wasallam léegi am na téere boo xam ne gis naa ko muy téere boo xam ni damaa gis sëñ daam ci téere yi nga xam ne moom lañ fi waqafle woon ci la bokk léegi mu bëggoon cee yeewaale ginnaaw nun dañuy jàng di gëstu te xëy na ñenn ñi liir ko te wax yi muy wax xëy na doo xam lu tax mu wax ko ak nu mu ko waxee mën nga ko ñenn ñi sax mën nañ koo gëm loolu tax mu bëgg ko leeral téere bi day téere boo xam ni day wax maanaam wane ne tasawuf bokk ci lislaam mooy téere bi tudd taqdisul ashxaas fil fikri suufi mi ngi ci téere yi ñuy waqaf le nga xam dañ koy abbu man mi sëñ bi abal na ma xaaj bu njëkk bi yaakaar na léegi pour wane la rek moom li mu ci wax maanaam bala maa ñëw leeral mbirum tasawuf maanaam am na fu mu waxee ne madhabu suufiyati bitaalatun wa jahalatun wa dalalatun wax ne suufiya ak réer la ak maanaam bitaala mooy chômage maanaam toog ñàkk a liggéey ak réer la loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 330 page 330 am na fu mu waxee ci xaaj bu njëkk bi ci page 199 war na ne alxuluwul iblis yi bi mu wax tengal gi nga xam ne moom la tasawuf yi tengal wax ne tengalug iblis la am na fu mu leen misaale wax ne ñoom dañuy ñu réer ci dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibadi alxaarijina an sharia alladina laa yaxduruuna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuuna min ashariati cheyan bu ne ba ci kanam mu ne wala yaarifuuna kayfa yatawaddauuna wala kayfa yusalluuna loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406 page 406 man xool naa ko ba gis ko léegi nga xam ne wax ne mutasawwifa ni ñoom bokkuñ ci lislaam ndax ñoom duñ dem ajjuma te duñ julli mbooloo duñ fekk jataay xam-xam yi xamuñu ci sariya dara xamuñu nu ñuy jullee xamuñu nu ñuy jàppe loolu ak yu bari bari yoo xam ne noté naa ko ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne liir naa ko rek am na fu mu ci wax ne wahum jublu ci al mutasawwif wax ne al asharru min at tawaifi wahum fi l xaqiqati ala diini musdak ra'si sanadiqa alladi ahalla nisaa wa abaha al umura wa jaalaha musaan wax ne léegi ñoom ñoo gën a yées ci mbooleem kuréel yi nekk ci lislaam ndax ñu ngi ci yoonu diiney musdak benn waay la woon bu saay-saay jiite woon sanadiqa yi nga xam daa daganaloon jigéen ñëpp amut kum ci bàyyi daa daganal mboolem yi ñu aaye ak yu wax yu bari bari yoo xam ne am na fu mu waxee ne ñoom yatrukuuna taharata shar'iyya wa yanhawna naasa an salaati wa an alxajji wa an al infaq fi sabilillah wa yajcaluuna shariata wa yajhaluuna shariata wa yuxadiruuna atbaahum min taallumiha loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 416 417 438 ak yu bare bari yoo xam ne am na feneen foo xam ne moom it wax ne hada al fikru laysa manba'uhu al kitaab wa sunna bal huwa fikrun daxilun talaqaahu zanadiqa maanaam ne xalaat maanaam al fikru suufi xalaatu tasawuf xalaat la boo xam ni jógewut ci alquran ak sunna te xalaat la boo xam ni dafa dugg ci biir l'islam rek zanadiqa yi jël ko ak wax yu bare bari yoo xam ne xaaj bu njëkk bi boo ko ci gisee loolu nag li ma njëkk leer mooy man tasawuf moom nun ñi nga xam ne noo koy dund maanaam xam nañ ne ci lu wér maanaam moom ci lislaam la bokk
kenn mënu ko dindi waaye nag li may leer foofu mooy tasawuf lan mooy tasawuf dafa am yu ko composé li ñuy wax ay anasir raisiya yi nga xam ne moo composé tasawuf mooy lan man nga ne zuhdu dëddu adduna yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp bu dee ci wàllu lekk wax na ne yonte bi daana toog ay weer du am lum dunde Aysatu radiyallahu anha wax na ne daanañ toog lu mat weer te duñu am luñ dunde lu may al aswadayni mooy maaw ak tamru waaw bis Fatima mas naa ñëw indil ko dogu mburu jox ko mu ne ko foo ko jële mu ne ko Aliyu de moo indi woon am mburu ma ne daal naa la ci mosal dog wi yonente bi ne ko hada taamu awalu ma yadxulu fama abika mundu salasati ayam ñetti fan a ngi lii nga ma jox ci mburu mi moo njëkk dugg ci sama gémmiñ gi loolu dëddu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne boobu mi ngi Madina moo jiite mboolem kuy jullit bu leen laajoon alal yu bare bari mënoon na ko am te amu ko woon loolu ñàkk gu mu ñàkkoon a maanaam fullaal adduna moo ko waraloon bu dee ci wàllu sol gis nañ ne moom ñetti mbubb rek la amoon menn mbubb mi nga xam ne buy daje gaayu mag ñi moom lay sol mooy lu mel tey ñi mu bëggoon mu dugg ci lislaam ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi moom lay sol ak mbubb jubba mi ñuy wax jubba ak bi nga xam ne xutnu la ñetti mbubb rek la amoon kooku te mënoon a am lu mat fukk ndax ñeneen nanga ko daa am lu ci yu bëree bëri yoo xam ne boo ko doon seet da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp ci suuf la daa toog waa këram wax nañ ne moom daw leen laaj lekk dañ daa jekk-jekk rek indil ko ñu xam ne xiif nañu indil ko waaye dawul laaj ngir loolu bëgguta sonal kenn ci dara loolu mooy dëddu loolu nag moom la suñ kilifa yi def loolu lañu tasawuf yi dëgg-dëgg loolu rek lañ def defuñu lu weesu loolu mooy fullaaluñu àdduna waaye nag ñu ngi def ci wàllu liggéey ak jàmm li ñu war a def lépp kon loolu benn la ci tasawuf dëddu xuslatu beru da ngay gis itam ñoom ñu beru waaye beru tasawuf yi buñ ko waxee dafa am ñetti sart yu ñu ko wutal am na beru bu war am buñ sopp am boo xam ne dafa xaram waaw ki nga xam ne dañ koy soxla ci ay yitte àdduna ak it jëriñ ñu soxla ko ci wàllu mu jàngaleen wala yu ndebe kooku dafa xaram ci moom mu beru kon beru du cegeen ki nga xam ne bu nekkee ci nit ñi ak jaamu yàllam du sotti wala boog du jaamu yàlla bu baax kooku dafa war ci moom mu beru ji ndax lu ko may diinam da yàqu kon ay sart lañ ko wutal beru kon kooku kenn mënu koo génne ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne lislaam a ngi doog a njëlbeen gi dañ daa beru di làqatu nekk ci xunt yi nekk ci bërëb yoo xam ne yu sori la ak muñ kenn mënu koo génne ci lislaam loolu kenn xalaatu ko sax ay yu wér moo ci wàcc di ko wax innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab wala ne suñu borom ne ñi muñ bu leen dee fay ñoom du ko wutal compte da leen di fay rek ci lu dul mu am fu mu yem kon kooku kenn mënu koo génne ci lislaam sukkuru sant yàlla kenn mën na koo génne ci lislaam loolu ay yi ci wàcc kenn xamu nu mu toll kenn xamut nu mu toll ay yooyu sukkuru man alxuraan da ci wàcc su yonte bi wax ci ba tey loolu dama bañ muy gën a gudd moo tax lu mel ne tuub itam jéggulu suñu borom loolu kenn mën na koo génne ci lislaam kenn mënu ko lu mel ne tey dundal sa ñàq maanaam ci li nga yor nga di ko dundale ci yoon yàlla loolu it noonu lu mel ne wird yi ñuy def na xanaa bu ñuy wax sax moom la ñuy wax te wird liñ ko defee mooy maanaam mutasawwif dañoo gis ne maanaam am na waxtu yoo xam ne suñu borom da leen ko mënees na ci julli am yoo xam ne waxtu yoo xam ne dafa xaraam ko ci julli wala yenn waxtu ñu sib ko mooy lu mel ne suba gi balaa jant bi fenk bu ñëwee ba jant bi fenk ba diggante bi fa muy fenk bay taxaw ba mat lu mat ñetti xasab ni ko fiqu Malik di waxe loolu dafay xaraam ko fa julli diggante soosu ñu wut nag diggante soosu ba ci ngoon gi noonu ñu wut nag diggante soosu lu ñu fay wax loo xam ne tey duñ sànk waxtu wi rek moo tax ñu fay tudd yàlla wërd yi yëpp génn tudd yàlla ak jéggulu ak sàbbal suñu borom te loolu alxuraan da cee wàcc ay yu bare bare lu mel ne tey yaa ayyuha alladina amanu udkurullaha dikran kathiran wa sabbixuhu bukratan wa asila nga xam ne moom sax fi dafa mel ne fi mu bëggee ñu di fa tudde yàlla mooy waxtu yooyu nga xam ne dañ fa araamal ku fa nafila ak lu mel ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu suba ngoon gi wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i samsi wa qabla al-ghurubi ak lu mel ne wa min al-layli fa sabbihu wa idbaara nujoomi ak yu bare bare yoo xam ne day wane ne moom fi ñu gën a bëggee sax ku fay tudd yàlla mooy diggante yi nga xam ne dafa xaraam neef la loolu tax borom ñoom ñi nga xam ne ñooy tasaw ñu ñëw jël waxtu yooyu di fa tudd suñu borom lu mel ne itam moytu caay-caay yi mboolem yi ñuy aaye caay-caay yu nëbbu yi ak yu feeñ yi moo xam ci sa xol la wala ci sa jëmm wala nëbb wala feeñ nga moytu ko loolu kenn mënu koo génn ci lislaam
ne ko noonu wut ab sëriñ koo xam ni moo lay teg ci yoon wi boo juumee mu jubbante la loolu ba tey kenn mënu koo génn ci lislaam ñii sëñ bi doon junj léegi muy wahabi yi itam ñooñu maanaam sax génnewuñ ko ci lislaam ndax ñoom am nañu ay kilifa moo ñi tuddee alu cheikh foofu ca Arabie Saoudite kon loolu du luñ mën a génn ci lislaam bu ko defee itam borom mboolem ñi daa dund tasawuf liñ daa def lii lépp taxutoon ñu dawuñu liggéey ci àdduna dañ daa liggéey fi ne dañ daa liggéey daa jihaad daa sonn dañ daa ñoom seen ñaq lañ daa dundee bañ nañ ko sax ba fi ne mboolem ñi ëpp ci tasawuf yi fi ne ay métier lañ amoon ba métier lañ leen tuddee lu mel ne Omarul Haddad Abdoulaye Kharraz Ibrahimul Xawaas yooyu tur yooyu ngay gis nga xam ne ñoom Muhammad Zujaaji Abu Bakrin Zaqaq Abul Hasan Saïr Muhammadul Kattani nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ leen daa tuddee lu bare bare Aliyunul Musayyin Xayrun Nasaaj Muhammadunul Warraq nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ daa tuddee Abdul Aziz Dabbaax ab sebejkat day sebej ay der nga xam ne ku ci ne tur yi ma wax yëpp loolay teg ku ci ne Amarul Haddad xam ko ab tëgg la woon moo tax ñu tuddee ko doon nga xam ne ñoom kii dañ daa jihaad boo gisee jihaad yi ñu def yëpp ñoom ñoo ko def bu dee Soudan gis nga almahdiyuuna ay mutasawifun lañ te ñoom ñoo doon xeex ba jëlee fa anglais ya gis nga fii ci réew mi it ñi fi doon xeex muy tàmbale ko Cheikh Omar Fouti ba ci sëñ bi ñooñu ay mutasawifun lañ te ñoo fi jëlee français yi gis nga Libye itam ña fa doon xeex mooy Sanusi yun yi te ñoom ñoo fa jëlee italien yi bu dee Mauritanie gis nga dañoo Hamawi yun yi ñoom ñoo fa jëlee français te ay mutasawif lañ foo gis ñu xeex ba jëlee fa colonialiste yi jàpp ne ay mutasawifun ñoo ko def kon loolu du ma ci guddal waaye damay xam ne ñoom noonu la demee kon nag tasawuf mooy loo xam ne lislaam la demee képp koo xam ne yaa ngi ci yër ab téere it nga bàyyi xel ne man ki ko def sax benn xëy na doo ko yedd ndax da nga wax ne moom dafa jàngi Arabie Saoudite nag la fa xew mat naa leer mooy dafa am ko ñu tuddee Muhammad ibnu Abdul Wahab borom xam-xam noonu bu mag ku bari xam-xam la waaye dafa fexe ba maanaam dafa teengaloon ci pas-pas bi mu amoon ba mboolem koo xam ne jiyoo naa ak moom dalay rey noonu la defoon mboolem ñam fekkoon Arabie Saoudite ñi ci ëpp mën naa ne ay giir yu bare bari yoo xam ne dañ leen di faagagal rey leen daal leen di jële ba gis nga fi ne ñoo jiital lépp foofa dañoo àndoon ak famille bii nga xam ne moo fa ne tey muy alu Saoud Muhammad ibnu Saoud xam nga ci lañ jëlee tur réew mi muy Saoudiya waaw loolu kon histoire bu gudd la boo xam ne boo gisee ci téere yu bari Muhammad ibnu Abdul Wahab am na menn mbokk moo xam ne moom moo bokk ndey ak baay te def na téere boo xam ne da ko ci day wax ay mbiram di ko ci raddu téere bi Suleymaan ibnu Abdul Wahab moo ko def moom ñoo bokk baay tuddee ko as-sawaa'iqul ilahiyya fi raddi ala al wahabiyya noonu la ko tuddee loolu nag kon ñoom man ay jullit laa leen jàppee waaye nag nañu xam ni tasawuf it ci lislaam nag kenn mënu koo jéem a génn ci kii bokk na ci ay point yoo xam ne xam na damay gàttal foofu ndax guddi na waaye am na point yoo xam ne rek moom wax na ko ci biir téere bi te ma bëggoon cee indi leeral jublu ma cee maanaam tontu waaye li ma jublu mooy rek leeral ba xam ne li ñuy def it am na fu ñu ko teg daal lu mel ne tawasul ñoom ci biir téere bi maanaam lu mel ne tawasul xam nga lu mel ne tawasul dañ koy rëyal lool di ko wax naa moom bokkul ci sam tawasul jottali ko ci nit loolu nag lu mel tey te dañuy indi ay yoo xam ne wax ne wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man laa yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aa'ihim ghaafilun fala tad'u ma'a llahi ahadan wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin nga xam ne baatu du'a boobu dañuy wane ne moom mooy tawasul te fekk baatu du'a ci arab amul fu muy firee tawasul du'a dana firi ibada mel ne wa anal masajid lay fala tad'u ma'a llahi ahadan maanaam fala ta'budu ma'a llahi ahadan dana firi itam nisbatu man askan nit ki ci baayam lu mel ne ud'uhum li abaihim ay unsubuhum li abaihim wala ilayhim dana firi ni daaw woote mel ne wad'u shuhadaakum ay naaduhum lu mel ne laajit dana ko fi lu mel ne ud'uni astajib lakum dana firi it da'watu ila say maanaam wooteel dara lu mel ne ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana lu mel ne mébét it mën na koo firi lu mel ne walahum ma yad'una ak lu mel ne wax da'waahum fiha subhanaka allahumma da'waahum maanaam seeni wax fiha subhanaka ak lu mel ne tasmiya laa taj'alu du'a rasul benn ko waaye fenn foo xam ne du'a mi ngi fay firi tawasul amul ci langue arab bépp nag
te tawasul li ko leen rek mën naa ñaar rek mën naa ko ci wax mooy Omar ibnul Xataab loo xam ne Buxaari yi moo ko nettali Buxaari yi moo ko nettali ci téereem bi te Buxaari yi wax na ne mooy asaxu kitaabin ba'da kitaabillah loolu la ko ñooñ sax loolu lañ koy waxee mooy téere yi ginnaaw alxuraan moo gën a wér wala addis bu Buxaari ak Muslim dëppoo ñoo moo gën a wér ginnaaw ba addisu Buxaari yi moo gën a wér ginnaaw ba Muslim muy dem ci yeneen yi ñu ci des boobu nettali na moom Buxaari yi ne am na benn bis wax ne Anas ibnu Malik moo ko nettali wax ne benn bis dafa gëj a taw lool bi nga xamee maral bi metti na Seydina Omar ñëw ci wetu Abbas jàpp ci mbagg yi daal di ne allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fa asqina yow de suñu borom bu njëkk dañ daa jottali ko ci sa yónnante bi ngir nga ñuy tawal waaye tey ñoo ngi jottali ko ci sa baayu yónnante bu ndaw bi ammu nabiyina ci sa baayu bu ndaw bi yónnante bi ci baayu bu ndaw bi yónnante bi sallallahu alayhi wa sallam kon na dañoo bëgg nga màndal nu nga tawal nu tey nee na ba mu noppee rek ginnaaw ba la dal di taw loolu tawasul la bu wér-wér am na te yónnante bi wax ma sona wax ne inna allaha jaala al xaqa ala lisaani omarin wa qalbihi am na bis lu mel ne safiyatu bi nga xam ne te loolu saxaaba yëpp a ngi fi saxaaba yi duñu fekkee loo xam ne du noonu ñu bàyyi ko noonu loolu dawuñu ko def bilaal itam wax nañ ne hadis boo xam ne Bayhaqi natt na ko Ibnu Abi Shayba natt na ko wax ne bilaal mas naa gëj a taw moom it mu dugg ci barab yonente bi daal di wax ne yonente bi kat sa gaa yi gëj fi ne mbir mi metti na xeet li nu ndax taw bi gëj naa taw nee na ginnaaw ba mu dem gént yonente bi ne ko daal ne ko balaa yàgg dana taw ay fan lañ ca teg ñu gis taw ba ñëw te gëjoon naa taw loolu hadis la boo xam ne al Bayhaqi natt na ko ci téereem bi Ibnu Abi Shayba noonu ak yu bare bare yoo xam ne buñ ko toppoon Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom ci kilifa yi nga xam ne moom la Wahabi sukkandikoo yi ci la bokk wax na ne imaamu Shafii yi daana tawassul ci imaam Abi Hanifa imaam Ahmad ibnu Hanbal itam daana tawassul ci imaamu Shafii ba tey am na daana tawassul ci alu nabi maanaam waa kër yonte bi ci ay bayit yoo xam ne da ko bind sax dajaa wax ne alu nabiyi dariati humu ilayhi wasilati arju bihim ota gada bi yadil yamini saxifati wax ne waa kër yonente bi ñooy sama lay ëllëg ñoom lay jottalikoo ëllëg ñoom lay yaakaar ëllëg ci seen daraja suñu borom jox ma sama téere ma dugg àjjana maanaam téere bu ci joxe ma ko ci ndeyjoor kon loolu amut werante lu bare bari kon daal tawasul maanaam moom loolu tekkiwul ne nit ki ngay jublu maanaam nit ki ngay jaare ba àgg ci suñu borom loolu rek la yonente bi am na benn fi may jeexale xam naa foofu la mooy waxtu gudd na maanaam am na koo xam ne ab darir la maanaam koo xam ne dawul gis ab silmaxa mas naa ñëw ci yonente bi ne ko hadis boobu ba tey ñu bari nettali nañ ko Nasaa'i yu nettali na ko Bayhaqi nettali na ko Tabaraani Tirmizi Hakim As-Suyuti loolu ñi gëstu hadis moo tax ma koy kii Ibnu Maaja noonu Nasaa'i ak Tirmizi ak Ibnu Maaja ñi ngi bokk ci al ummahatu sitta seeni téere maanaam ñoom wax na ne juróom-benn yooyu ñoo gën a wér ci téere yi Bukhari Muslim Abu Dawud Nasaa'i Tirmizi ak Ibnu Maaja te ñett ñi nga xam ne ñoo ci bokk nettali nañ xadis bi ma bëgg wax dafa am benn silmaxa boo xam dafa ñëw ci yonte bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi mën a gis silmaxa gi dañ yonte bi ne ko mënoo toog rek bu ko defee suñu borom bindal lay yool ëllëg ci maanaam silmaxa gi nga silmaxa mu ne ko daal bëgg naa yool yi waaye nag dama bëgg a gis moom ñaanal ma rek silmaxa gi dañ yonte bi ne ko demal nga jàpp bi mu jàppee ñëw mu ne ko julli ñaar raaka mu julli ñaar raaka mu ne ko waxal lii mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyi rahma ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi xaajati li tuqda allahumma shaffi'u fiya loolu waxin yooyu boo ko déggee yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci yow di ko jaare ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmande yow yonante bi it maa ngi jaare ci yow di dem ci suñu borom ci sama aajo ji ngir mu faj ko daal ne suñu borom yàlla na nga ko tin ci man moom yonante bi loolu ay tawasul la bu wér a wér ginnaaw bi am na ku ñu wax
Ousmane ibnu Hanif dafa am ci jamono Seydina Ousmane dafa am waajoo xam ni dafa bëgg a gis xalifa bi lool mu tëkku mënu fex ba gis bu ñëwee rek bëkk na gi daal di koy fex ba du ko gis bi mu ñëwee ci Ousmane ibnu Hanif mu taseeg moom loolu ba tey Buxaari moo ko nettali wala boog ñi ci des ñoo ko nettali boog ñoo ñu ma waxoon léegi ñoo ko nettali léegi bi mu taseeg moom Ousmane ibnu Hanif wax ko ñaan gi ne ko nag boo ñëwee boo safihu fiye gi da ngay wax sa aajo waaja dem daal di julli ñaar rakka daal di jàpp boog julli ñaar rakka daal di ñëw wax ñaan gi daal di dem ci kër Ousmane rek ñu ne ko yow lañ doon seet bi mu ñëwee Seydina Ousmane daal di koy dalal daal di koy fajal aajom ne ko nag sa aajo dama ko fàtte woon léegi nii rek laa ko fàttaliku bi mu génnee gis Ousmane ibnu Hanif ne ko kat yow maa ngi lay gërëm ndax xam naa li nga wax xalifa bi moo tax mu recevoir ma Ousmane ibnu Hanif ne ko man waxuma ko dara ñaan gi dafa am daal koy nettali xisa ki nga selmaxa bi ñëwoon ci yonte bi ne ko nag ñaan gi ci la ki tawasul bi nga def ci yonte bi moo tax ñaan gi aajo yu faju nga xam ne loolu si kon te li gën a leer mooy ginnaaw yonte bi ba ni nga xam ne ni la Ahmad ibnu Taymiyya ñëwee kenn mësta werante ci tawasul dagana wala dagana loolu kenn mësu ko wax Ahmad ibnu Taymiyya nag borom xam-xam la bu mag bi mu ñëwee ci la wax ne tawasul ci kuy dund moo dagan daa ne tawasul ci kuy dundut kooku daganut xëy na loolu mooy gis-gisam borom xam-xam la dañuy respecté xam-xamam maanaam dañ koy war mal daal waaye nag loolu ab xalaat la ndax lislaam noonu la baaxoo ginnaaw bi it Muhammad ibnu Abdul Wahab moom it bi nga xam ne moom la waa Wahab yi jàpp ci moom it xalaatu Ibnu Taymiyya boobu la jël moom it daal di koy jàpp léegi li ma bëgg a wax mooy maanaam biir lislaam ji ki nga xam ne moom mooy sa waay nga jàpp ci moom kooku la mu wax téye ko waaye nag bul wax ne loolu rek mooy lislaam jëpp nga xam ne ku ci jëppoo ci dara loolu boo ko waxee da ngay tooñ ay nit wala nga génne te yonte waxoon na ne képp koo xam ne yaa man kafara musliman faqad baa bihi ahaduhuma aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne wax nga sa morom maanaam aw man qaala li muslimin yaa kaafir aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam képp koo xam ne daal wax nga sa morom ne ko yow doo jullit yéen ñaar am na ku ci doon tub jullit képp ku ko tuumaal sa morom ay yu bare bare am na fu mu waxee ne képp ku génne nit ki ci lislaam kooku du jullit loolu am na fu mu ko waxee ak fu bare bare kon daal nit ku ne na am lu mu jàpp te wax na ne Ahmad ibnu Taymiyya moom yëggagul bu dee tema yem foofu far benn